dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. transfert ki nga xamante ni mooy Abdallah Sima nekk jeune attaquant sénégalais bii nga xamante ni jamono yi mooy toj Europe di dugal ay bii ni mu ko neexee kayiti xibaar yaa ngi fesal ne mën naa am ñu gis ko foofu nga xamante ni mooy ca Paris Saint-Germain gannaaw bi nga xamee ne kat Paris Saint-Germain dañu leen abal kii di Moise Kean jógee foofu la ca Everton moom international italien bi kayiti xibaar yi fesal nañu ne Paris Saint-Germain am nañu option d'achat bi waaye nag bu ñuy xayma li nga xamante ni moom la Everton di laaj dina toll ci 80 millions d'euros te ñu jàpp ne ki nga xamante ne mooy directeur sportif bu Paris Saint-Germain Leonardo dafa jàpp ne daal loolu dafa cher ndax jamono yi ni dëkk bi dëgg rek 80 millions d'euros jamono yi loolu la ñu war a fay bu fekkente ne Paris Saint-Germain bëgg nañu sign ki nga xamante ne mooy Moise Kean pour permanent deal léegi nag kayiti xibaar yi fesal nañu ne ki nga xamante ne mooy Leonardo li mu gis mooy signé ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima ndax kat njëgam seerul te booy baa ngi toj Europe 8 millions d'euros képp jamono yi foofu la ñuy xayma li nga xamante ne mooy valeur marchand waaye nag dese na contrat wu ñaari at ndax 2023 la contrat bi war a jeex ak club bii di Slavia Prague ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima jamono ñetti club yu mag foofu la ci tugal ñu ngi koy topp bokk na ci Juventus Everton ak Paris Saint-Germain moom nag jaloor yi nga xamante ne mu ngi koy amal ci jamono yi joué na 28 matchs dugal lu toll ci 19 bi ak 5 passes décisives lii waral na ba club yu mag yi foofu la ci tugal ñu ngi koy bàyyi xel moom ndaw bi di Abdallah Sima toll ci 19 ans kon Paris Saint-Germain buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi kii di Leonardo li mu bàyyi xel mooy demal ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima daal di koy indi foofu la ca Parc des Princes gannaaw bi nga xamee ne kat jàpp nañu ne Everton li ñuy laaj ngir Moise Kean dafa cher. keneen ki nga xamante ni jamono yi mu ngi ci yoon di génn clubam muy kii di Boubakary Soumaré mi nga xamante ni jamono yi mu ngi foofu la ci Lille kayiti xibaar yi fesal nañu ne lu toll ci 5 club bëgg nañu ko signé moom ndaw bi ndax kat kayiti xibaar yaa ngi fesal ne moom kat 2022 la contrat am war a jeex maanaam benn at ak ay weer képp moo des ci club ci contrat am ak club bii di Lille kayiti xibaar yi fesal nañu ne Arsenal Newcastle United AC Milan Manchester City ak Leicester City yëpp bëgg nañoo jënd kii di nga xamante ni moom la ñuy wax Boubakary Soumaré kayiti xibaar yi fesal nañu ne njëgam buñ koy xeema ci jamono yi dina toll ci 35 millions d'euros benn at ak ay weer moo des ci contrat comme ni ñu leen ko waxee moom Boubakary Soumaré ak club bi nga xamante ni mooy Lille comme ni leen ko waxee woon ni ki démb Bayern Munich ci gannaaw bi ñu complété signature ki nga xamante ne mooy Upamecano te dugg ci dossier kii di Kalidou Koulibaly kii di xibaar yaa ngi fésal ne jamono yi ñu ngi ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax Omar Richard nekk foofu la ca Reading kii di xibaar yi fésal nañu ne accord am na ci digganteem ak ñi di waa Bayern kii di xibaar yi fésal nañu ne ni ki tey jii moom Omar Richard dina def visite médicale am bu lépp jaaree yoon dina signé contrat wu 4 ans ak Bayern Munich moom nag latéral gauche la toll ci 23 ans tey jii la kii di xibaar yi fésal ne ci lay amal visite médicale am bu lépp jàllee mu signé contrat 4 ans kon Bayern na ni ki fa ni ñu génn rek ñu officialiser signature ki nga xamante ne mooy Upamecano te ñu ngi yaakaar ne ni ki tey ji dinañu signé ki nga xamante ne moom la Omar Richard kii di xibaar yi fesaloon nañu ni ki démb ne ñu ngi ci dossier wu Kalidou Koulibaly te it boobu bëgg nañu ko boucler nu mu gën a gaawee